ay ca ma dikkati nag ci seen revue de presse locale fële ca Kër Massar bu doon lamb nag mën a lamb ja sàjj na ci diggante ñaari mbër yi ki nga xam ne moom mooy Adama Sarr actuel maire ba ak ancien maire ba honorable député Moustapha Meng ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diary Sow nekk bras droit Tafa Meng ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Cissé coordonnateur Pastef les Patriotes du Nord ñoom la waa section de recette nappatu ba ne leen nuut nag di leen toppee li nga xamante ne moom mooy recel de document wala faux document lan leen di toppee wala yor ay kase yoo xamante ne moomuñu ko wala jaay ay terrain yoo xamante ne moomuñu ko ba pare di ko antidaté def ci li nga xamante ne moom mooy kase ki nga xam ne mooy Adama Sarr ñu remonté information yi nag ba topp leen ba laale ki nga xamante ne moom Moustapha Meng waa section de recette def descente biir këram Tafa Meng nga mel ni ko ñam ay tànkam jël ay dàllam daal di def la tangente waaye Tafa Meng nga mel ni ku leen di tontu ne leen képp ku taxaw wax ne ban day wër damaa daw da ngay wax lu la ne ba gaayee di ma wër maa nga ca Tiwaawoon di waajal li nga xamante ne moom mooy ziare général bi sama portable laa di fay aw ma chargeur bu ko chargé looloo ma yóbbu woon waa section recette di ma xool mënuñu maa gis ca dimanche ba maa nga woon ca mitinu Omar Top ba jël naa fa parole képp koo xamante ne itam doon na ma wër boo fa ñëwoon di nga ma jàpp waaye ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Diary Sow Tafa Meng mu ngay leeral lan lañ ko tegee loxo nee na képp ku wax ne du faux document la da ngaa wax lu la ne ndax Abdoulaye Diary Sow ay gone ñoo ko indiloon as portable ne ko raxasal ñu ko ba mu ko raxasee gone yooyu waa section de recherche teg leen loxo ñu daal di tudd ki nga xamante ne moom mooy turu Abdoulaye Diary Sow loolu moo ko yóbbu fële nga xamante ne moom mooy section recherche waaye ki nga xamante ne moom mooy Adama Sarr ne ko tontu de farax Moustapha le maire Adama Sarr ne ko Tafa Meng alte arrête boo waxee ne Abdoulaye Diary Sow a portable leen ko jàppe wax nga lu la neex suñu naataango yi nga xamante ne waaye kiwlu dem nañ sax ba ñuy rapporter li nga xam ne moom mooy wax yi ki nga xam ne mooy Adama Sarr di wax ne ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Diary Sow ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Tidiane Cissé ak ki nga xamante ne itam moom mooy Moustapha Meng ñu ngi leen di toppee ay faux documents dañoo def li nga xam ne moom mooy le bradage foncier waa Nitte TV suñu naataango yi dem itam di ñu wax ne affaire de faux usage de faux à Kër Massar kañ ci tudd nag moom mooy ancien maire bu Kër Massar waaye ki nga xamante ne moom mooy waa Imtele ñoom itam dem nañ bay wax nañu Adama Sarr moo ngi accusé ki nga xam ne moom mooy Moustapha Nguer dem nañ sax itam ñoom bay xuusal ne Tafa Meng dafa dem yóbbu li nga xam ne mooy ab ambulance wala ab pick-up waaye ki nga xamante ne itam moom mooy waa K2MTV dem nañ ba may wax ne Adama Sarr mu ngi woo la jeunesse de Kër Massar di leen wax ne kaay leen ci gàcce nag Tafa Meng mel ni ku koy wax Adama Sarr ne ko saaga yàkkamte xeex la bul ma yàkkamte dinaa la tontu maa la dàq politique maa la dàq wax boo waxee ne lii man damaa def ay recel de document ànd ci ak ay gone da ngay wax lu la neex daal di dem na Tafa Meng dem na sax itam ba jokkoog suñu naataango yi nga xam ne ñoom ñooy waa KM Info wax leen ne leen sama tontu leen ngeen am ko dinaa woote li nga xam ne moom mooy conférence de presse du yàgg dara daal di woolu ki nga xamante ne moom mooy Adama Sarr